asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. kon nu ñëw yeggalewaat ci li nga xam ne tàmbaloon nañ ko démb mooy ni yàlla waxe woon démb ni na ngeen dimbali ko ci muñ ak julli. daañu xamal nag ñi nga xam ne dañuy muñ ñooñu la yàlla àndal ndax wax nañ leen ni muñ kat ci la lépp mën a sottee lépp lu di lijjanti rek ci muñ la mën a sottee moo xam àdduna la lijjanti la àllaaxira ñaar yëpp kum ci mën a doon su muñul mënta fexe ba yegg ci objectif am muy bëgg-bëggam ay leen def daal ñuy wax ay natt yoo xam ne dañu koy teg ñu xam ay jaamam lañ képp ko ci xas ba gëm nag natt yooyu mooy wane sa gëm dëgg-dëgg ba xam natt yooyu bu ñëwee da ngay saalit da ngay jàpp neen wala da ngay wéy di gëm rek xam ni yàlla teg natt yi wax ñu juróom yoo xam ne ay natt yoo xam ne dañu koy faral di teg muy ak ragal loo xam dañ koy ragal ñu koy teg ñu xool nañ te ba mucc wala ak xiif ak alal ji wàññeeku wala bakkan bu fi bàyyi ko wala muy meññeen may wàññeeku ba mu waxee yooyu yëpp ba noppi daal na nga bëggal ñi nga xam ne dañuy muñ bu ma leen tegee yooyu benn ci yooyu ñoom dañ koy muñ xam ne yàlla lañ ko teg daal yooyu nag leen bëggal xam leen ne ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne ñoo am ay xéewal te ñooy ñi nga xam ne ñoo ñu gindiku yeneen ay yéen jàngaatoon nekkoon la tubalawunna fi amwaalikum wa anfusikum waaye kullu nafsin lañ tàmbale woon dafa woon bakkan bu nekk dafay mus dee bakkan yi mus nañ dund nii waaye noonu lañu musaatee dee ci dee lañ jóge tey ci lañ jëmaat dafa waxoon ni bind na dee ak dund xalaqal mawta wal xayaat ñaan dee la njëkk a bind ci dund tey lu mën a doon lu nekk anaka ci dee la bàyyi ko ñu toqantal man yi boo xoolee maanaam dund doon daa dem ba mu yàgg moo dundal ko dem ba mu yàgg mu reyaat ko